asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu baax seen Furqan info tey jii di mardi 11 novembre ati 2025 20h jot na ba tegal 52 ci ay simili ñu fas yéene dikk yi rek ci xibaaru bitim réew yi. Sukkandiku rek ci premier ministre bu réewum Iraq moom nag mooy Mouhamadou Chiyaahu Soudaani doon na amal ay votam ci vote yi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu mooy élection yi jëm ci parlement ba te mooy député yi rek fële ca capitalu Bagdad ginnaaw bi nga xam ne ubbi nañ centre bureau de vote yi ni ki suba tey ji di talaata fële ca Iraq mooy lu am solo mu tombeek nag juróom-benneelu vote yoo xam ne nii amal nañ ko foofee ca Iraq depuis guerre bi nga xam ne mooy guerru Amérique bi atum 2003 la woon. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera lu toll ci 44 ci ay journalistes yoo xam ne ni armée bu Israël bi visé na leen fi barab boo xam ne daal ci ay xayma yoo xam ne dañ fa làqoon mooy bi ñu déplacé wu rek bàyyi ko ci bande de Gaza daw làqu ji waaye daal jàppal ni rek lu toll ci 44 journalistes yi rek visé nañ leen. bu ñu sukkandikoo ci document bi nga xam ne comité de liberté syndicat yu journalistes yu Palestine yi xamle nañ ko muy loo xam ne jëf yi maa tey la daal di viser rek ay journalistes yu nekkoon ci biir ay xayma qiyaami nuzuhi fële ci bande de Gaza ñoom nag li ñu jàppeelu rek mooy ibadatan ilamiyatan mooy génocide médiatique boo xam ne daal amal nañ ko foofu ngir noppiloo rek waa Palestine waaye tamit ngir gàllankoor leen ñu bañ a wax dëgg-dëgg lay xew fële ca Palestine bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera Bahrain mel ni nag delloowaat na ambassadeur am fële ca Israël moo occupé waat postom ba muy loo xam ne daal nemmeeku nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne fële ca Tel Aviv sax lay amee ginnaaw bi nga xamee ne rek ay mission am jeexoon na foofee ca ministère bu affaires étrangères ba fële ca wala bokk fële ca Munama bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek information bi xaw naa gudd jëm ci Nicolas Sarkozy ginnaaw bi nga xamee ne am na 20 jours yoo xam ne def na ko ci kaso bi depuis ñu téyewoon ko barabu attekaay bi nag mujj na ko bàyyi waaye bàyyi goo xam ne ni dafa ànd ak ay conditions ndax dafa nekk ci ron contrôle judiciaire ginnaaw bi nga xam ne nag attekat ba sàkkoon nañ ñu tëj ko juróomi at ginnaaw bi nga xamee ne. ñu ngi koy tudd ci dossier boo xam ne dafa aju ci financement boo xam ne dafa bàyyeekoon fële ca Libye kii di Nicolas Sarkozy mujj nañ koo bàyyi. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera Afriqiya ministre bi nga xam ne mooy affaires étrangères bu Mali Abdoulaye Diop doon amal jokkoo ak ministre bi nga xam ne mooy ministère état bu Angleterre bi nga xam ne mooy yor lu jëm ci wàllu développement mooy Barounsu Thiambane. moom nag ministère bi nga xam ne mooy affaires étrangères bu Mali amal na ci biir bi nga xam ne ñu ngi waxtaan leeral na lépp loo xam ne ay situation la yoo xam ne gaar na fële ca Bamako waaye ministère boobu di affaires étrangères ba tey rek mu ngi ñaawlu campagne médiatique bi nga xam ne nii ñu ngi koy def mu visé réewum di Mali loolu daal la xam le ci ay kàddoom bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ci tënkum xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci page bi di Al Qadd wala boog Al Qadd ñoom daal bu ñu sukkandikoo ci média bu Israël bi ni ki tey ci talaata waa États-Unis wala boog al wilayatul muttahida mooy États-Unis rek ñoom daal ñu ngi rëdd ay plan ngir créer benn base militaire bu mag fële ca bande de Gaza bu ñu sukkandikoo rek ci seen web bi nga xam ne mooy Somarem ay sources yoo xam ne jëlee nañ ko ci Israël kon muy rek loo xam ne lu dëgg la ñii di waa États-Unis bëgg amal ay base militaire spécial fële ca bande de Gaza muy loo xam ne daal nemmeeku nan ko bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Al Ghad. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Suria di xam ne rek ay sources yoo xam ne jëlee nañ ko ca local ba force yu Israël kat dafa mel ne dañoo samp benn barrage ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci diggante ñaari dëkk yi muy dëkk bii di Batina ak dëkk bii di baldatu Jaba fële ca riiful Qunaytara mel ni daal soldat yu Israël yi fatt nañ yoon wu wala bokk def nañ aw baras wuy gàllankoor dem ak dikk bi ci diggante ñaari dëkk yooyu buy sukkandikoo ci journal bi de Al Arabiya Suuriya
ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci taxi bi di xam la rek ay attaques yoo xam ne daal doy na waar ñu nemmee ko fële ca Jordanie muy attaque boo xam ne ay colon ñoo ko amal ci dëkk bi ñu naan baytu Lidd fële ca penku Tulkaram fële ca Jordanie muy loo xam ne nemmeeku nañ ko ay spectacle di fësal rek tàkki safara ci ay daal maanaam oto yu mag ay camion yoo xam ne ñu ngi boot ci usine bii di Al Junayd Masnahul Junayd waaye tamit ñu nemmeeku daal ay catastrophe ay safara suy tàkk ci ay véhicules yoo xam ne nii mu ngi boot ci waa Palestine. ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi ay activistes yoo xam ne nemmeeku nañ ko fële ci capitale bu Pologne mooy Warsaw dañoo bëtt daal jékki-jékki rek song benn restaurant boo xam ne ni mu ngi tudd Pizza Hut ñoom nag woy manifestant yi li ñuy ñaxtu rek mooy soutien gi nga xam ne ni société boobu wala boog restaurant boobu mu ngi doon soutien armée bu Israël bi ginnaaw bi nga xam ne doon na leen jox lu jëm ci ay ñam gratuit ñeel soldats yi nga xam ne dañ doon participer ci guerre ba doon am ca bande de Gaza ba tax lenn ci ay activistes yu nekk fële ca capitale Pologne ba ca Warsaw doon nañu amal ay ñaxtu ba songu restaurant boobu. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi dañoo dem fële ca Ghana ñoom nag dañ doon amal ay enquête officielle ci la xew foofu rek ca Ghana muy ay situation yoo xam ne daal yu xaw a doy waar la ci wàllu jaww ja muy jaww joo xam ne jaww ju naqari la te sabab bi daal lenn la mooy rek benn hélicoptère boo xam ne nii dafa daanu ba war a daal wala boog hélicoptère boo xam ne nii mirwahiyatun askariya la hélicoptère boo xam ne dafa aju ci militaire yi moo daal di daanu taxattama marwahiyatun askariyatun fële ca sud bu réew ma ni ki oxsot bi passé la amoon war a daal lu toll ci juróom-ñetti jëmm faatu nañ ja bokk na ci ñooñu sax ñaari ministères yi mooy ministère bi wàllu défense bi ak ministère bi wàllu environnement ba dañoo mujj a faatu ci accident googu waral jaww ja coppeeku nag ñu ciy ubbi ay enquête officielle dañuy dem fële ci ba tey rek muy loo xam ne daal ñu sukkandikoo ci Al Jazeera muy ay documents yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci commissaire bu Nations Unies jëm ci way làqu yi nga xam ne nii ñoo làqu woon fële ci bande de Gaza dëkkee fa li nga xam ne daal document bi wane na ko rek mooy àdduna bépp gis nañ ci biir bi nga xamee ni amal nañ ay accords yi weesu te mooy ay susile fa dañoo seetluwaat nag ay vague nit ñoo xam ne dañoo déplacé wu bàyyeekoo seen kër te loolu gisuñu woon ko ci yoon wu njëkk wa muy loo xam ne nag dafa am lien ak catastrophe boo xam ne ne catastrophe bil kawaarisi al munaqiya mooy catastrophe rek boo xam ne nii catastrophe bu jëm ci wàllu climat la. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jaziratu Afriqiya dañuy dem fële ca Guinea tamit de mel ni nii ñu ngi ci lu am solo war a lancer rek benn explosion boo xam ne nii dafa jëm ci wàllu mine kon dañoo war a exploser benn mine daal mine bu am solo boo xam ne nii weñ la wala boo ko fer la wax na ne bokk na ci bi gën a màgg bi gën a rëy ci monde bi waa Guinée war ko lancer ni ki tey jii officiellement muy loo xam ne lu am solo daal tombeek 11 novembre kon ni ki tey jii la loolee tamit daal maa bati ula sadrat fii 11 novembre maanaam daal kon bu ñu explosé loolu daal day tombé rek première exportation yi ñu war a jëfandikoo loolee nga xam ne ni mooy mine bu am solo bu di fer boobu loolu nag dinañ ci amal cérémonie bu am solo war ko ubbi daal njiitu réew mi dana ko fekkee bu Gabon njiitu réew Gabon dana ko fekk Rwanda dana ko fekk waaye tamit ab délégation bu bàyyi ko fële ca Siin ak Mauritanie mbokk yi lii mooy li gën a fas ci xibaaru bitim réew yi di ci doon ànd ak yéen seen mbokk Moustapha Touré asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci kàddu gi.